yomb di falaa rafasa wala fusuq wala jidaala fil hajji wala fi baadil hajji iddi est-ce que dégg wax bi de ngañ baay lépp luñ la tere ci armal gi li lay xamal ne aj gi nangu na boo jógee ci aj gi dootoo ko def loolooy nangu ne aj gi nangu na moo tax yonente ne aj gu nangu digganteeg boroomam amu fa différence demal jana rek du ñàkk ñu indi benn thème ci aj aja rëy insha allah dinaa la wax lu tax yonent bi yàlla indi xikma bi tax yonent bi dencuñ ko Médine dencuñ ko Màkka ñu denc ko Médine Maodo dane bul way de min daasateen aqanoo axaroo daf na nabi wali siqaalihim man yu walla kalla amrihimi foofa mbira nga fa de ahadi maa la ko wax da koo tënk am na leneen ak leneen lu mu nëbbu xilaasa naka de firi bi Rasulullah génne àdduna première li ñu njëkk a kii min daasateen aqaroo ak dahsatu bokkul ak dihaasatu arab dafa riche baaba nu mu tudd Babacar Kassé lango arab xam nga ñaata moo la 9 millions 9 millions moo la moo bu nekk day jur 300 doom ku la ne dégg na arab ne ko teyal dafa jafe dahsatu bokkul ak dihaasa boo demee ci Muawiya dañ naan la dihaasatu Muawiya xam nga dihaasa mooy lan mooy ku yeewoo yeew ba kum jëflante nax kenn mënta tax ba du la nax dahsatu nag mooy ku jaxasoo ba xamul lu muy def moo dana min dahsatin aqaru bi na bi génnaat ne dañoo jaxasoo ba kenn xamatul loolu bokk na ci li tax ñu yéex ko dooma laaj lu tax wala siqaalihim man yu walla kalla amrihim xam nga lu njëkk a werante fu ñuy denc sang bi fan lañ koy denc cooli na kur biñ demee ba seen xel yi dellu si ba Babacar indi discours am ñoom ñëpp ñu nangu ne ay la yoon sang bi dem na léegi nag problème bi mooy waa góor gi fu ñu koy denc sallallahu alayhi wa sallam kilifa bu faatoo kilifa dinañ werante ci fan lañ koy denc Seydi Hadji Malick bi mu génne àdduna sëñ Babacar si woote na réunion bu gàtt ci fu ñu koy denc maa la koy wax man Alioune Diagne réunion bu gàtt ci quelques minutes maa la ko wax sëñ Hadi ca réunion ba la bokkoon maam Thierno Seydou Nourou ca la bokkoon maam Alaaji Mansour ca la bokkoon maam Sofiyatu ca biir réunion ba la bokk ci fan la ñuy denc góor gi waaye du ma ca sori loolu waxu biir kër la ñu dem ñu werante sang bi fan lañ koy denc loolu cool na kur ngañ mbaay maam Abdou lay nuyu maam Abdou bu sëñ Babacar sama sëriñ ñu ngi koy ziar bu soxna Ndeye Marème bu Seydi Jamil bu sëñ Babacar ñu ngi koy nuyu man sëñ Moustapha mooy sama sëriñ di ko ziar di nuyu sëñ Moustapha magam di nuyu maam Habib ñoom ñëpp di nuyu seen mag yi ñoom Cheikh Oumar bu sëñ Maodo di leen ziar ñoom ñëpp sëñ Moustapha ñoom ñëpp bu sëriñ Maodo ñuy werante fu ñu koy denc dama ma laaj ko njëkk a wax si naalin ñun dëkkuñ fi sax dañuy ñibbi dafa xatoon rek ñu ñëw comme diine ji yokku na dañuy takk sama mag ji teg ko ci gëlëm te dellu wasalaam mu jeex cool na kur Ali yéen a wax loolu moo wax loolu dañuy ñibbi fi ñëwuñ fi dañ fa dëkk dañ fee ñëwoon rek comme cooli jeex deñ na jox leen ma sama mag bi ñu taxas ko day ñibbi màkk gën jóge ko Sidi Mbaye boo ma laajee Rasulullah ñaata at la gouvernement ma wax la ko boo ma laajee ñaata at la opposé wu ma wax la ko opposé wu na 13 ans gouverner 20 ans li gën a métti at mooy opposant cybercriminalité dafa jege dañ lay woo léegi nga dem far fa doxee moo tax opposant métti te yëg nga ne buur ku mu bëgg a tëj la kenn mënu ci pexe nga ne dañ lay woo dañ lay woo léegi cybercriminalité nga jógee fa far doo dellu opposant ku ko ci ñemewul kaso ñemewoo coono ñemewoo ay xeer bu ci dugg ma moo de ne Rasulullah opposé wu na 13 ans bul way de ñu ne moo de bindal wa jiima asa taam fi Quraysh sawa munaadiyan qawmo wal qawmu fil arami mooy opposant opposant loo wax ñu la doo fi yéen boo bëggee mars ñu la doo mars mooy wal qawmu fil arami boo demee ñu sànni la grenade yi mooy wal qawmu fil arami nga daw taf say bakkan wut foo dugg mooy wal qawmu fil arami lakkri ma sodi sànni boo ko ñemewul da ngay ba de baa nga toog mu jot ci nguur gi 20 ans Sidi Mbaye génn àdduna doo ma laaj ku ko njëkk a remplacé Seydina Aboubacar boo ma laajee ñaataat le gouvernement wala ko 4 ans ferme la def génn àdduna laaj ma ku ko remplacé Seydina Omar ibn al-Khattab 10 mois 10 ans la def yu teg 6 mois génn àdduna laaj ma ku remplacé Ousmane ibn Affan def 12 mois 12 ans ñu jox Seydina Ali sama turando mu def 4 ans yu teg 6 mois
calculer boo calculer 4 ans lay doon 40 ans lay doon 40 ans net la am ñu yónni ko fi mu toogee ci nguur gi ak fi saa xulafaa raasidiin di jeexee di 40 ans ci la defal adduna bi ba naasiril xaq bil xaq ak talaatil xaq bil xaq ashhadu an laa ilaaha illa di tàkk ci 40 ans la ko defal sunu nguur yaa ngi wallahu arsalaha lil alamin dan wa rahmatan ilmana للظلمال فما صليا يا إلهي وجزيا محمدنا المختار في الخدم مري والله أرسله للعالمين مودا ورحمة المضى جزل فينا فما صليا يا إلهي وجزيا أن محمدنا المختار في القدم